wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi sénégalais yi noo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sakko ci yéen. dellu siwaat nañu fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication ci jataayi waxtaan yi nga xam ne dañu koy faral di séq ak yéen, waaye nu jiital ay nuyoo ak i siyaare ci mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak auditeur ak auditrice wala téléspectateur ak téléspectatrice, ñépp ñi nga xam ne daal ñu ngi ànd ak noonu tey bàyyi xel jataay yi nga xam ne mooy bàyyi ko fii ci BD TV di feddali itam kóllëre gi nga xam ne moo dox ci sunu diggante ak yéen, di ñaan sunu boroom mu sàmmal nu ko ba mu àgg foo xam ne fu kawe njortu la. bokk yi, tey jii nu amoon yéene ci waxtaane aslëf ci sareet yi rawati ci dëkk bu tedd bi di Touba. bu nu waxee sareet maa ngi jégalu tudd dëkk bu tedd bi di Touba, xel yépp dañuy dem ci ndaw ñi te bokk yi xam nañu ne dawalum sareet du mécceem gone, dawalum sareet du mécceem mag, waaye ndawalum sareet nit ku ñàkk pexe la. bépp liggéeyu doole mécceem nit ku ñàkk pexe la. dawal sareet ci la bokk, dawal puus-puus ci la bokk, gas ay pax ci la bokk, menee baru ci la bokk, nawetaani ci la bokk, bàyyi peel di wide ay duus ci la bokk, nama dal di baara ñinn itam ci la bokk. yooyu xeeti métier yépp di ay métier yoo xam ne métieram ñàkk nit ku ñàkk pexe la, wala boog métieram nit ku ñàkk pexe la war a doon, ndax métier mi dafa metti lool. xam naa loo ci am itam di leew na kenn waxut loolu, waaye nag day tas aw yaram. te ndaw liy doog a dugg àdduna war a toll ci jàng alxuraanul karim, jàngi xam-xam, bu ëllëgee mu mën a doon imaam buy jiite jàkka ji wala jumaa ji, bu ëllëgee mu mën a doon sëriñ daara bi, wala mu wéyal am njàngam ba mën a doon prof université, wala mu mën a doon ab ministre wala directeur société, wala mu mën a doon njiitu réew. su yemalee ak bëggam ci dawalub sareet loolu du sotti. te ndaw ñi seeni mébét ak seeni xememteef daa war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy xalaat luy jëme réew mi kanam ak luy doxal réew mi, te war caa participer ci xam-xam ak ci xel ak ci xalaat, soog caa teg seen doole. kon bu ñuy doog a dugg àdduna rek toll ci fukki at ak ñett wala fukki at ak ñeent, daal di fexe seen baay jëndal leen sareetu mbaam, ñu wut seenu yet topp cay dóor, ngoon gu jot ñu am 2000 francs wala 3000. xale moom bu amee 2000 wala 3000 day defe ne aajoom faju na, waaye même bu ci amee 5000 francs dundal ci mbaam mi 2000 francs, bu desee 3000 itam bu ko joxee baayam, fekkee baayam amutoon lenn lu mu jàpp, day yaakaar ne loola dara la. waaye bu fekkee ne baayam néew doole ko ci dugal, néew dooleem googi mi ngi koy yóbbaale, ma nga ca yóbbaale ak njabootam. kon war nañoo fexe ba xale bi lu métti métti rek ñu muñal ko, mu jàngi métier wala mu jàngi alxuraanul karim wala mu jàngi français ba am ñaar fukki at, ñu dog koo dugal ci métier bu amee ñaar fukki at ak ñeent wala ñaar fukki at ak juróom, soog a tàmbalee man dara. te saa yoo mënee dara ci sa métier day gën fuuf nag nga yor ab sareet di ko dawal, ndax xëy ubbi sa place di tailleur di ñaw, wala nga ubbi sa place di ministre di defar say lal, wala nga ubbi sa place nekk tapissier, wala nga dem chantier nekk maçon, wala nga nekk carreleur, wala nga nekk plombier, wala nga nekk électricien bâtiment wala mécanicien wala tôlier. wax dëgg yàlla dafa ëpp ab sac xëy di dawal sareetu mbaam di wëgg ak a suqi, wala ngay dawal sareetu fas di wëgg ak a suqi. xeebuma ko nag ndax métier la, nit ñi dañ ci faj seeni soxla. man mii jaar naa ci dawal sareet ndakaaru, te dama doon siiru sax moomu ma woon sareet ba, daanaa jël 2 tonnes ciment di ko teg ci ab sareet te maa koy aj di ko wàcc, maa koy yéegal di ko wàcce.
bu ma àndeek nit mu jënd saakub ceeb maa koy tegal ci kaw sareet bi bu ñu àggee maa ko koy wàcceel te saakuy ceeb yooyu barigo lañ daan doon. kon xam naa li ci nekk xam naa ne metti na trop ndeysaan maa ngi fàttaliku ne am na bis may am soxna soo xam ne dama ko jëlal ay bagage sareet bi di ko yóbbu ñu dem ba ci yoon wi mu di ma yërëm naa ma yàlla na la yàlla dimbale ba nga tàggoog dawalum sareet dama ko mere ndax jàpp ne booba dawal sareet moom ci la sama aajo di fajoo kon xam naa li nekk ci dawalum sareet xeebuma ñu koy def itam waaye damaa bëgg a wax ne xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi ñu war a dugg àdduna ñu yemale seeni mébét ci dawalum sareet mbaa ñu yemale seeni mébét ci dawalum jakarta loolu dara ci àdduna waru koo jar bu fekkoon ne dangaa dawal sareet ren ba déwén jënd ci moto dawal moto bi maa ngi jégglu dawal moto bi ren ak déwén la nga ca am wala ñaari at la nga ca am nga avance ko ci taxi fekk wut nga permis ci diggante bi boo dawalee taxi bi itam boo ko dee dawal sa xel mépp nekk ci jéem a doon entrepreneur da jéem a doon transporteur foofu la mbir mi nekk nit day am ay mébét ak i xememteef kon boo dee dawal sareet na sa xel nekk ci moto boo amee moto na sa xel nekk ci taxi boo amee taxi na sa xel ne ci car mini car wala car boo ca àggee na sa xel mépp nekk ci transporteur parce que am benn oto di ko dawal wala di ko dawal am ñaari oto joxe ko ñuy dawal di la weer si da koo gën am ñeenti oto juróomi oto fukki oto ñuy dawal di la weer si da koy gën tey ndaw li daa war a am ay xememteef ci li ko yàlla xiir bu fekkee ne chauffeur la itam jàng na oto ba am permis muy transport en commun mu sañ a dawal oto bu ndaw wala bu mag na ay mébétam nekk ci jéem a doon transporteur parce que nit ki daa war a am ay xalaat yu kawe ak ay mébét yu kawe xale yi nag li ñuy yàq ci dëkk bi moom a gën a metti bu ñu nekkee ci tali bi di dawal sareet bi ñàkk kersa gu mat sëkk lañ ciy boole ñoom seenu yaram dana tas ñoom seeni jikko dana yàqu ñoom danañu ñàkk kersa ñoom danañu ñàkk kilifa ñoom dañuy tooñ di ci boole waaye wëlbatiku nag di foyee sareet bi ci kaw tali bi mu gën a nekk problème dawal jël mbaam yi di dàqe ak ñoom ci kaw tali bi te oto boo dajeel boo ni réll ci kawam bu fekkee ne oto ba lam doon daw bari na mën naa rey mbaam mi mën naa rey ka doon dawal mbaam mi te kenn du wax la borom mbaam ma doon def dañ naan rek oto ba rey na ko rek la ñuy wax te léeg-léeg nga gis borom moto yi ak borom sareet yi di dawale ci dëkk bi noo xam ne borom oto bu leen moytuwul da nga dajeek ñoom te oto bu dajeek moto mbaa sareet bu dee oto bu am doole mën naa am boo tuul bakkan mën na caa jóge ca kay dawal moto ba wala ca kay dawal sareet ba loolu moo taxoon ay jamono sëriñ Muntaxa yëkkati woon ci kàddoom man damaa xamut kàddug sëriñ Muntaxa googu ana lu tee ñu respecté ko ba léegi somp ko xawma lu tee ba nëga ni ñu xool xale yi nga xam ne seeni at manqué na ati mu kàllaf ku ci dawal sareet ñu jàpp la xawma lu tee ñu def lu mel noonu te mbooleem ñu yor sécurité bi kat dégg nañu ko ak ñu yore war may Tuubaa ak yépp dégg nañu ko waaye man daal wax dëgg yàlla gisaguma ñu xëy gaare sareet yi ne xale yi koy dawal seeni at dafa manqué wala nangam bu fekkee da ngaa jógee Touba comme man damay jóge Touba damay jullee timis Touba doog a ñëw Mbàkke diggante timis ak gee ak lu ko weesu boo jógee Touba jëm si Mbàkke di nga fi romb loo xam ne bu matul fukki sareet it juróomi sareet dina ko mat ñuy rajaxi topp tali bi di daw diggante timis ak gee nga xam ne lumière sax du mel ni mu war a mel ñooy dàqe yor ay bidon def ci ay xeer di ko yëngal mbaam yi di talalali ci kaw tali boo xam ne bii 2 voies la nga xam ne presque autoroute la loolu waxuñu ci waaye mën naa jur jéye joo xam ne ji kenn du ko mën a lijjanti la ca toppaat Mbàkke it Touba war naa am loo xam ne war nañu ko xool ci Mbàkke ndax Mbàkke bu fekkee ne maire bi am na fit am na xel am na xam-xam bu toll ni mu wax ne léegi Mbàkke centre ville bi mayetuñu sareet bu jaar ci kaw tali bi loolu it nu ko waa Touba ca Touba la gënoon a yell ndax Touba nag dëgg-dëgg Mbàkke sax ville sainte la waaye Touba nag moom da ko gën a kawe nag ndax fa la sëñ Touba nekk te gis ngeen Mbàkke nangootuñu sareet bu jéggi raay bi ñëw tali bu bees wala mu romb tali bu bees jëm gendarmerie wala mu jëm station Elton wala mu jaar jumaay kër Mamor Jaara diggante boobu bépp nanguwuñu sareet bu daw ci kaw tali yi lu dul ne dangaa dem jël marchandise
wàcce ko wala nga jël marchandise moo xam ne da nga koy yóbbu fa nga jëm. yooyu nag yu mat a bàyyi xel la. ma jàppoon ne kon Touba waroon nañoo xool yenn barab yi nga xam ne dañ naan sareet du fa àgg, yenn tëli yi nga xam ne dañ naan sareet du ko jéggi ci diggante yi. loolu waxuñu ko pour gàllankoor sareet yi, waxuñu ko pour xañ leen seen i àq, waaye dañ ko wax ngir ay mesures de sécurité, dañ ko wax ngir wormaal dëkk bi, dañ ko wax ngir yombal dem bi ak dikk bi, te yaakaar naa ne itam loolu am solo la. bokk yi loolu daal laa ne woon tey jii dinaa ko indi yóbbante ko askan wi, waajur yi dawal lu sareet yi bàyyi ci xel, autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk tàmbalee ci maire ak police ak gendarmerie ak ñoom ñëpp ak ñu yor war may Tuuba ak ñëpp ñu bàyyi xel ci loolu, xam ne ndaw ñi sàmm leen day sunu warteef. bu ñu nekkee ci biir kër gi waajur yooyu warteefu sàmm ko, bu ñu génnee ci mbedd mi kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi ñoo yor warteefu sàmm ko. sëriñ bi nga xam ne moo nu yilif ñun ñëpp nag joxe na ci ndigal, ana lu tee ndigalul sëriñ bi boobu ba nëgë ni ñu mën koo jëfandikoo moom mooy li ma jaaxal. te ku ñëw Touba di nga xam ne xale yi ni ñuy def ci dëkk bi ca dëgg-dëgg jaaduwul. lii nag lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari, jóge fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication. maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dox daje beneen yoon incha allahu. waaye noo ngi ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir xalaat yi fiy jóge ngeen di ci mën di tabal seen xalaat, waaye itam ngeen di nu may doole ngir sunu kàddu gën a mën a sori, te bu boobaa dañu mën a jëriñoo njëriñ yi, te lépp luy lor danañ fexe ba yàlla mën nu ci musal. noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.